ma ni leen ana ñi nga xam ne dañoo bëgg a sañse lu tey sañse loo xam ne soo génnee ñëpp dañ lay naan sañse nga dawal gaaw fi nga xam ne moom mooy marché HLM ci waa kër Serigne Mourtala bépp sañse bu bëgg rek soo fa demee diñ ko fa daldi gis may la woo xoolal li ci ay labaya waaye yëmul foofu nag ak li nga xam ne moom mooy ay mbaséris ba ci li nga xam ne nag moom mooy ay vats yu qualité ma ni la woo yëmul foofu nag ñu ngi jaay li nga xam ne moom mooy brodé lépp am na fa ma ni la woo wootal ci numéro yi rek daldi doxantu foofu ca marché HLM ci waa kër Serigne Mourtala ma ni la woo ñoom dinañ la jaay xewale lay doon ma ni la woo soo fa demee rek di do fe mon ibano on naka yorum to ga iramu mi asan am la de takini waw gol ko alhamdulillah mi wa ko bo wagim ayata ammo muy dan ko bo pare so gano bato dam mi ko na ammo am ne mu da rewe mo no mo rewe kala hot rewe rek aga fa he kala hot rewe rek ci ko barang rat ara o kin mom rek mo ona am haj o hoy ka pare atim dami hos mi am la hos mi ak pare atim mi am wa uka na mi so am la mi so mo gati ara fa kam mo nogo o Dakar jer mo sati fa gar yoru mo wod wa ko te ko mangi dalami kaga ana am safara im asan kutu mangi dal am safara im ika jakin ba Espagne tawon men ko kimba Espagne wallahi tawon jongo majjer ilay ne hay won no koy kan buga mo jaada to asan adi atang icho fo ka tehtar Espagne alo gam jer ila me woni se de yala goni dan ido idom na mene def ma def la fo heja kem pare ida kay am gar saytana fa num tuida hinu na ko la kana pas na hata on dan dok sa ci nga xam comme ka hon atim ka atim ka kam atam to fa he moy to rewe nun fan debbe moy to rewe fande wele fan debbe moy to rewe fan ma ko moy to rewe galan ko fop kere waaw gonda ko bu jamanu atira ko nda gata bo aje hoy buj law gatinum no hole wajel hole men parce que mo pare ida ala ga so pare est ce que rebe hoyle ko préparer am pare men ma pare ida to am pare at pare at am jot saytana ko il est à suivre ci ngo adam dans quelques instants ben mo tew ngol la mo tew ngol Ousseynou am pare mi bato ndax wi do mom ana me xane kay ngo parfois ba quelque sumna yo asumo Allah sa iyat ko la ca yet injet to Ousseynou kay ngayo Ousseynou fa lakas fa refe na Ousseynou fay jakalo tino asan kagar saltege roka no hoy ko waro sanse ure fo lakas so a buga lay no ho deg ko roki da hoyle ko waro sanse ure fo lakas na der fa Ousseynou faga parce que ana keta na no so ida yo fo nakko parce que toujours na rok no sate mi won wa parce que ana len ka jega to yin aniran num lay garantie am sate fene wara hande no sate fene namoret ka hat wa nam garantie et kan est ce que garantie sate no kin to rimando ma est ce que yoba akayom parce que ya jafare ma hay genimma to do mi rok ma ya kata kon atbano abonna hona la de ham garantie sate wene fan wene jab billahi wallahi o hay edma wodin ma o yemo jek on ja ngoro nga inona binden nyoden adnero talame nam ed won kan layne ci ha ma yengolum gar mina gawta e ni hawna tek kadi ndokof ham gan ma o yar apara ara pada lup ka buntu le ndokom pada sutuna aja kan min apara ako ma chale domu ako ma won bonen ta hona inwe Allah to de una ko ma ko hema wana na ham zuton maga wada ifna yabna tokum wana na ham do hada na tokum fi ahinimna wala khaso he okoro he fi ahinimna okay est ce que reve ajuta no no kam je fit yoni mbokin fop hanya ham may we hanya ra ma jam may am je fit wana na ham am madag bola velto am je fit nem di dara ala la ka fet bi na hon billahi fetum hon Bika toujours gam dama ac engar ko no pat fo mi del acha Ousseynou xane ku gar na me xane asak kam so natten mat kaga jal yo
wala afete nan wala am afete am la chali yo im kay won ma pudayeng billahi wallahi rom lana tala ime tehnene nene fitter tetu wat kim bene sangat ine lam tuwa tete tehnene mamu gasit kan met ko gasim areden yet fadim de ko wod billahi o genu kam in bi nene midelke sut im choham sut im ko ino kada araba to gari mer na koy nene ke lo ma ko morim ha no jahral im ilay hot tat laay de titati nene ha mais kan la yo gouvernement ne eh nani nguur ngasni haram lay yote ngur ana im mom ka iga eh jahral iga Senegal ku iga na men fit son jog kay lay kan ina ju faras ina ju fala has anna usen asano ana fita jogo ngor na koy ngor ke gao ala yo nak balla o ma do ha yene ko kene ya tam ba jagit ani ina ji chua kaga ina ki chua kaga ina damtano kaga damtirano tan bo jekke ke daga na teno alay hana jeg waxte in fop igen waten im saltiki ke igen waten lay jekke po in wetto kum lejjan comme nan ne saltigi Fapagan saltigi Bay Karim Biram Diouf président saltigi jogu wena fop kampe kay la faden fi la faden union saltiki sere du Sénégal Sénégal ine waxtana kam im bo kene jekke parce que waxe ga'na alay kene ga'um ka koy ide damta po jekke num def nga safara bu ka jek ka jekke parce que a jega xana dum fop to wara jeg asan ka ando no kaga problème a jega maga de am kaga im kaga num te donne bugalo yeno kaga ke ga oron dal lay kirota kaga e matal sade o police maga ay Sénégal mo ay martna ay amato ano kino awi nene sade police ya no may ha ngam ko ga erba madin ko men la do kam la digi sey mi sadin ko olay am do ga awi mayim jogor yam dik la an ba lam tom de waaw acande ke Ousseynou Kharo faat ka asa mi de asad kem la toujours do de banon xoyo la tan lay maden on ja angor o zone na ne mo la fi o sada fe de am la xol jo ke no fi im on nak wa katena non teg parce que yene ka son mi tam la xot jo ke non fi kaga waɗana mo kene no huuɗo ɗum noon karo huuɗo ɗum noon kawaro ñowa pa hon to jeg jafe jafe koto on nak koto saytane wonnana pa min nemo laya hotto sada fe nu warim para hotto ke nu sada tim hotto kene nu ko mokim mi to sul kagam laaten para hot kene o gasit nanda ko ga'a o wi atama pa hero ande kene yo wonnana pa wala ta bono buntumbinof fi ikene ma o pe kene ma ma o ka to leyna lay wonnana hambe ta bo buntumbinof o pe kene ma on naka inu fetola jakam ma lay he fi katen kene ko kene yami kene ko kene afaga fi kateran wonna ham kam so si yo kene sada kene ha am la no ta bo buntumbinof o pe kene mata para jo technique xalayote zo technique saytane zo technique ne la ta xam do kene la bay ne la ta xam dal wi len buda muk xam ne asalo tam kene ñawata zo technique ka pare o jog na problème o ya xam ini gën toti numéro ndax num kaga na put mela te ako yow lo kinte ka dafi imbino furo ka ka fa ñor fa fikati ako rahe ko la den te ka dafi no bagenu on fa dem na ka ñor fa yo xam nga ko doole bom do ha pa fa dama ka ko zo technique ka del zo technique ka mo kata o zo na ho so ide na so ide zo technique ka anam so ide zo technique so de ka mo mbidum saytana rek zo technique mo de di nga ba ka basil ni ajek jam ba to ngi to ci na dem ko ya xam mo ka ci dem jam ni ka ndig ne def ndig jam som abu fa jam i palaten fa jam kenan el côté kaga côté pa arrêté o wanya fa ma fop ñana fop jam fata jeg jamal zonon na fata jeg jam na le ki badante o ko no gar mem fi aram te na la den te na fi no vet ka ma ci jeunesse ne numéro of tambak na yow numéro téléphone 78 78 est-ce que zo bi da hada ko ga zo ale comédie zo 78 405 44 86 zo
86 ba jek non so xane ko be jogar ko so mo jam zoñin ke olof ak on aca loy tagato kafu basine Kontana. fans ke fo am di jam kene setan à travers le monde entier kontana dena paax rek laye maxey ga'a message ke maxey ñanana den ta jeg jamoyo den fop laye fan si nuun mi am buga nuun billahi kam buga den oxu na message xam ba oxu na xooya xam o xooyam bo dayiram sax am xooyan no ke taxna yeg fe jegona mi am jegim na wo merci am kontana billahi am kontana refim dara zo mo bugate den refim dara aca coxi den numéro téléphone zo bugate o 77 299 23 51 jomira 77 77 299 23 299 23 51 jomira 23 51 waaw waaw non jeu technique tay mom comédien ngay zo buge jam saytana bugue jam para han aca merci beaucoup Ok. merci beaucoup téléspectateur Bakakak TV à travers le monde entier tay ñu seet si woon ñaari seexu yàlla yi on ko yexe waay moo nekkoon Par foo leen am. fekk di nga boo leen wooy dinañ leen jël dalal la tatagal la di nuyu ñëpp di nuyu kuluhum képp koo nekke oxe andoona yee ten ref njaatike den mbiro maak a gen maana leen xoye Pofin mbiro maak i nuywang simnango a paax maxey jamba nuun a paax e xa ando xane fo xaro taxu xane o xot xaar tof o ñiso leŋ fo ne Dakar a xeptina o gar leyne garimo fanan dalala Parce que- ban njeg jego te parce que dega dega wiin we ke moom jegim ndabid den dega dega a ngara saate es a yo'in ma a mbelan ma a lay ma ndigil presque a ndax ma a saytaane i ten taxu bo in jabo jang engagement fo yeg fe jeg mana den fo da ñoowna saate es na ndef wiin ndigil a muc la askan sereer fop fo tefe sereer fop ga da muc la den vraiment i a ƴufuga wiin we yit bona mi feke mi ref xooxle no we da ƴufid ga wora premier mi ref première no we da ƴufid na gon dal ka leyena ma i ga'a ten a xooxof bo xoya den te ngar gomo moof gomo of no ka leyena xoyola koy sax deg deg ga'a nem taga nda nam ga'a xooxof dal no ga'am xoxes dal no langale ka andoona yee layan na mi mais a jege ka xewna a jega ka xewna na mi daal dega dega da ƴufugam ten i leeru da ƴufugam ten dega dega wiin we so wiin jam mo maxey gidma den a paax i content am na den it a paax xale ka fogof xooxoye foges xooxoye i xa simin ka den fo xa ɓisnit ka den Biram ke Dila. layka den ten refu ye da ngorgorloox tiyam naak we ndefna no xa caxaan a mbasa xaale a mbas no a ca o kiin koy mi biru maak werongo leye naqiro nda o na ngatanga naqa o dam ke jegoona xaƴ ke jegeerona Biram Dilas i mi koy mi refu biru maak gen ngoye Pofin biru maak fo biru de ɓoyit i oxu andoona yee ko naqa gen ngoye Pofin xaƴi ke jegeerona dam ke jegoona o damanga ten rek wo jegun ɓisi tikof i nu ngaƴ ɓasil ne zone ke njeg jam fop a njeg jam vraiment me content na Ousseynou fo asana paax les deux jumeaux aca merci beaucoup à tout le monde jaajëf mo nuun fop ziare fop we andoona yee den na seetaan Bakakak TV à travers le monde xane koy ngar iyo seete'aniido Assane fo i Ousseynou waaw mais ke andoona yee ten ref Grand Yoff aca in tale o la wolof a nanga tànka dox jeexul waaxu sidur ca aca i ndet ndakwiido bo beneen yoon